bon tey ñëwoon nañ Dakar seet si Dakar waa yi ak Dakar waa yi waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy parti bi tudd République des valeurs réewum ngor. liñ fi fekk tamit dal na xel parce que tase nañ fekk ay nit ñi nga xamante ne pare nañ sax pour soobu ci li nga xamante ne mooy liggéey bi ak la République des valeurs ndax témoignage yi ñu def ci président Thierno Alassane Sall et le parti pare nañ pour accompagner ñu ci li nga xamante ne moom la ñu sumb comme liggéey fii ak 2024. fii man maa ngi tudd Djibika dëkk Tali bu bees maa ngi waat si barke Cheikh Ahmed Tidiane ci ajuma ji bokk na ci Sénégal ñi ma gën a naw dal na ko yàlla lafal cat dolli ko sutura àdduna ak laaxira ba li muy yóotu ci réew mi mu am ko xam naa ne ko jub la doyloo nañu doyloo na Sénégal yëpp dal na ko yàlla defal jàmm. amiin amiin yaa rabbi amiin. sincèrement li ñu dégg si terrain bi dal na xel te c'est motivant ndaxte su nekkee ay ndaw du wàcc si terrain bi ñu dégg ay kilifa yoo xam ne si ne xamuñu sax luy politique wala xamuñu sax luy République des valeurs ñu ñuy wax yenn kàddu yoo xam si ne Sénégal bu ne wala citoyen bu ne taxawaay boobu nga war a am ci réew bi kon dañ ciy gën a sawaraat en plus de ñu leen wax ne lii mooy liggéey bi